kii moom day laaj ne koo xam ne dafa am ay bori julli yu bari te xamutul nu mu toll kooku luy àtteem ci lislaam fay nay fay di fay ba mu leer ko ne lim fay ëpp na lam lewoon waaye bori julli yoo lépp moom te ci sago la nga xam ne yàlla teggilu la ko lu mu yàgg bor la bu ne ci solo da nga ko war a fay kon nag misal ni ko wax dafa sàggan rek toog ay at julliwut na nattale am na at mu julliwut na am at di fay bor saa bu jullee tisbaar fay benn bu jullee takkusaan fay benn bu jullee fay benn bu at mi matee bu dee ñaari at la mu def ko ñaari bu dee ñett mu def ko ñetti at saa bu demee ba xelam not ci ne jàpp naan daal la ma bàyyi woon julli ëppul lii mu bàyyi waaye bor la bu ne ci loosam te dana ko fay ba am yaqin ci dafay def wala xelam dal mu door a bàyyi waxuñ ko nag mu fay ko tey waaye mën na ko fay saa bu jullee jenn farata fay benn farata balam jàppoon bu dee ay weer bu dee ay at bu dee ay bis mu def insha allahu taala yàlla jég na ca boole tuub nag ndax loolu it sàggan ba ay julli bari julli woo ko loolu bàkkaar la boo xam ne fay ko rek doyu ci waaye da nga cee boole tuub jéggul yàlla mu jéggal la ñaawtee foofu te nga bañ ko defati. waaw kon defe naa ñoo ko déggandoo muy wax ju am solo laata loolu képp koo xam ne abonné go ci chaîne bi Al Bachir officiel ñoo ngi leen ñaan nga abonné di aimer vidéo di partage vidéo yi da ci am solo kon ñi nga xam ne daan amee ay bor yu julli yu bari ñoo xam ne li fekk faatu woogun ba léegi da leen war kon yow mi nga xam ne daa nekk ci àdduna am ay bor julli yu baree bari gaawal fay ko balaa faatu ñëw waaw bor yu julli moom lu mu toll da ngay fay comme wóor ne naññ ne maanaam jeex na ba mu wóor ne nañ ne yow li nga amoon ci bor mat na nga doog a bàyyi kon nañ gën a fonkuwaat waxtu julli yi bañ ko sàggane